daleen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal ci procès bi jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal te li ni mel ñu koy amal biir tribunal bu Dakar ci ay jàppante la daal di tàmbalee yu jaar ci diggante avocat wu président Ousmane Sonko yi ak juge buy présider l'audience bi. lu sabab jàppante yooyee daal di am mooy que ne kii di maître Bamba Cissé bokk ci 32 avocat wu président Ousmane Sonko yi kookee moom moo jaawale woon salle bu avocat président Ousmane Sonko yi waroon a daal di dem ngir tàmbale audience boobee. avocat président Ousmane Sonko yi ci salle 4 lañ amee ab retard bu mag ginnaaw loolee nag bañ àggee ci salle d'audience bi dañoo sàkku ci juge bi présider audience bi ngir kookee may leen 5 heures de temps bu ko defee 32 avocats wu président Ousmane Sonko yëpp daal di mën a défiler daal di mën a défendre seen client bii di président Ousmane Sonko. waaye tamit mu daal di jël 5 heures de temps yooyee tamit daal di koy may avocat wu état bi ngir ñooñee tamit daal di mën a défendre seeni position. waaye juge bi présider audience bi daa bañ li ni mel daal di xamal avocat wu président Ousmane Sonko yi que ne avocat bu nekk ci camp bu nekk 4 heures de temps rek la may ngir nga daal di défendre sa position wala nga défendre sa client. position juge bi ak position avocat président Ousmane Sonko yi nag jur na fa jàppante bu xaw a tar ci diggante ñoom ak juge bi présider audience bi. waaye ginnaaw loolee décision juge bi moom lañ daal di mujjee jàpp te mooy ko ne partie bu nekk dina amal 4 heures de temps de plaidoirie buñ ci paree ñu xam ndax dañuy délivrer directement wala dañuy suspendre audience bi jël ay temps de repos soog a def liñ dippee délivrer final. li ni mel moom moo dippeekoo ci waxtu bi ñuy wax ni ci biir tribunal ba ca Dakar.